yéen ba tey ci suñu jàngat journal jëmale ko ci édito bi Cheikh Moussa gis nga tey édito bi fi mu ñëw mën naa ne ñëw na waxtoom parce que situation Sénégal fi mu toll en matière de politique surtout nga gis jàngat yi nga xam ne def nañ ko yépp ak tey lompoñ bi nga xam ne suñu démocratie lompoñ na ko. mami muy édito bu am solo Hadj Mansour tey indiwaat ko jàngat ko gannaaw boo xamante ni nii moom it def na ci ab seetlu taxaw seetlu ci naataango Ablaye Cissé. muy wax ju am solo joo xamante ni nii nit ki da ngay am courage wu wax ci jamono boo xamante ni nii wax yombul. nga xam ne wax ji da ngay assumer mais dëgg moom mooy njëkk mooy mujj. ak casquette boo mën a amee fexeel ba à chaque fois bu wax jotee nga wax te la ngay wax na fexe mu doon dëgg. te it mami responsabilité bi homme de média yi am dafa rëy. parce que population bi lu ñu war a mën a xam ci information ñoo leen ko war a jox. kon war nañuy dolli courage gën a motiver wu. motivation boo xam ne nii maam population bi dinañ gën a am ci ñoom confiance que à ce que ba information bu ñuy véhiculer rek. dinañ rassurer ni personne bi koy joxe de ku digne la ku honnête la ku dëggu la koo xamante ni nii tey lu mu la wax rek di nga ko mën a takk téere boo xam ne di nga xam ne lu mu gëm la. parce que noonu la amee ci biir média bi ñoo xam ne tey. buñ doon joxe information lu mu wóor lu information bi am solo kenn gëmu leen. seen charisme dafa xas a yàqu. parce que lu tax dañoo wanteer seen bopp. lan lañ wanteer seen bopp muy dañoo asaalee seen bopp seen crédibilité dafa yàqu. crédibilité boobu yàqu nag mooy yóbbu asaka ba tax na ne population bi. même bu doon information bi mu leen di jox dëgg la da leen di alerte. wala da leen di artu wala da leen di tànkaaf wala da leen di sensibiliser sax. duñ ko dégg kon dafay jot li Ablaye wax muy jëf ji nga xam ne moom la ñu jëf maanaam kenn mënul xam ban clarification nga koy jox mami maanaam moo boo ko utiliser rek du ko doy moo boo jëfandikoo du ko doy wax ji nag mooy man dooma mbéj ci lex bi ma lay jox beneen lex bi waaye deew ma noonu loolu mooy askan wi li ñu moom ñoo ko moomal seen bopp te mooy seen charte nday réew charte nday réew moomu nag ñépp dañ cee bokk yam ku ci nekk casquette boo am nga wàccuwaay bu la charte bi jox dañ la koy jox ba mu mat sëkk kon nag dellool ñi ci des te amuñu benn casquette di ay simple citoyen yi nga xam ni ñoom ñoo tax nga exister lañu moom ci biir charte boobu soo leen ko joxul nag dafa am aaya bu am solo bu yàlla waxoon wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum door a ñëw muy suñu la tooñee na nga fayu kem liñ la tooñ waaye soo mënoon muñ moo gën dafa am loo xam ni kenn mënee su koo wanaasu kenn mënee su koo muñ day bokk ci yaafuus wala ñàkk pexe wala ak doyadi wala ak atawaakul te mooy yàccaaral naan ba yàlla baax na déedéet yàlla bi sa tool yàlla da ngay sabab lu nekk ca taxaw ak fulla ak fayda mu ñëw ak ndimbalam wallu la intervenir yokk la kàttan yokk la doole kon nag wax dëgg yàlla fi ñu toll nii askan wi taxawaay bi ñu taxaw ku taxawul waxtu wi man dama naan doo nit man du ma la mën a jàppee nit parce que turu bi ñu dugg nii réew mi dugg ci mam yi kuy xalaat di réfléchir am fit saw fit di tëf-tëfi di nga xam ni ñu ngi ci benn zone impasse lañ nekk bu metti boo xamante ne nii réew yi ci dugg yépp ci turu boobu génn ci yombul te li muy impacté aussi Moussa mu nekk loo xam ne lu doy waar la parce que tey waruñu ko yam ci cadre bi nga xam ne mooy politique mais suñu économie dina nekk lu lompoñ ñi nga xam ne ñooy investisseurs yi aussi nañ am benn ragal boo xam ne dañ ko am pour ñëw investir fii Sénégal ak ni réew mi dox di metti mami réew mi dafa metti d'abord ba pare fi ñu toll réew mi dafa metti mettit bi metti lan nga mën a jàpp ñu moo ñu ko yóbbee injustice da ngay nekk doomu Sénégal yor sa xaalis investir ci sa entreprise benn doomu étranger ñëw di la noggatu wala mu ubbi lu ëpp li investir lu ëpp li nga investir ñu jàppandalal ko luñ la jàppandalul sa entreprise nërmeelu ngay wàññi say travailleur ba mujj gi sa kër ga tëj wala ñu teg la ay impôt benn léegi ñaata père de famille ñoo doon gagné foofu seen vie yow ñaata bénéfice nga ci doon bénéfice wu yoo xam ne ci sa biir famille yow ñaata nit nga ci doon dimbali yow chef d'entreprise bi léegi nag nga wëlbati ko waat beneen bi ci des mooy maanaam dund bi ñuy dund ci réew mi alalu askan wi ñu koy randal détournement ay chantier ay projet yoo xamante ni du am benn finalité boo xamante ni après
askan wi dinañ gis impact bu positif bi ci seen chiffre d'affaires ci seen pouvoir d'achat. mami métit boobu bu ñu wëlbatikoo tollaat ci contexte boo xam ni yaa ngi dégg docteur yi di artu jàngalekat yi di artu transporteurs yi di artu beneen secteur di artu parce que kenn àndul ci forfaiture bi nga xam ne moom lañ def bu ñu àggee ci réew mi dem ba ñu paralyser système bi total pour bras de fer ak état kon jëlale naa bailleur de fonds bi doon jógee à l'étranger war a ñëw investir fii pour implanter wu fii kon kan mooy si biir conséquence bi gën a metti askan wi léegi dama naan askan woowu nag ki leen teg lii te ni dama leen a bëgg a jiite yow yërëmoo ñi nga bëgg a jiite ndax la ñu am muy seen alal 29 milliards yu ñuy wër gisaguñu ko milliards yu Covid gisuñu ko ministres yi DG yi kenn ku ci nekk train de vie ba muy incarné da lay leer ni budul woon poste ba mu nekk yaakaar naa du ko mën léegi nag loolu askan wi di gën di ndóol di gën di sonn ay jàngukaay yoo xamante ni daane ay abri provisoire ni gadd école yoo xam ne nii ndoxum daaw jéeg ma nga fa université yi mënta ubbi ñu jàngi doomu Sénégal yi fi ñu toll ni ku feebar pour nga faju dañ lay ketal léegi nga wëlbati ko ordonnance junni sax da nga koy yor di wër ku la ci dimbali léegi Sénégal bu tollee foofu daanaka lan lay nuru anarchie lay nuru boo xamante ne nii yow kenn du xam lan lay nuru askan wi di gën di ndóol ngay gën di gundaandaat nawla woo askan wi bu ñu tollee foofu mami bu ñu àggee ba système bi gën a paralysé wu dama naan yow mi jiite yërëmoo ñi nga jiite bàyyiwu xel ñi nga jiite sa bopp nga bàyyi lan moo tax ngay bàyyi sa bopp xel nag lan moo tax faale woo ñi nga jiite lan nga def ba tax li ñuy wax ku aj day bañ ku teen ndax lépp dafa nikelul lu fi jar lenn li yàgg-yàgg da ngay dem kon am na ci loo xamante ne nii fala bu mënta ñàkk il faut lu ñu réfléchir dellusiwaat wàccewaat xel yi ak xalaat yi xam ni mu neex mu naxari day jeex bu doon benn bés la sax neexoon na askan woowu joxoon la ko teg la ci condition yépp da nga leen war a delloo lañ la joxoon wala nga delloo leen lu ko gën soo ko deful nag dama naan loolu wor ka nga xamante ni ni daf la defaloon teraanga ku la defal teraanga da nga koy delloo teraanga dugg su rafetee génn war naa rafet maa la ko bu fekkee toogaay ba nga fa toogoon jekk dugg su rafetee nga génn war na rafet su fekkee toogaay ba nga fa toogoon jekk na su jekkee rek génn ba dana rafet macha allah El Hadj Mansour nga dégg édito bi nga xam ne tey kii di Ablaye Cissé def na ko mu nekk